Amadou Sall, doomu président Macky Sall, mo nek di défendre pouvoir au bayam. Yeen jeunesse bi ngeen di défendre sen yeen sen tumuranké, sen bayyi tumuranké ci biir kër yi, sen ndey yi tumuranké ci biir kër yi. Ngeen bëgg libérer lolu, ngeen dem japp ab Nervis bu Amadou Sall di fay xaaliss pour mu liquider len, mu ray len, door len, gagne len. Ngeen dem japp ko ba par yëkëti ko, téyé ko, indi ko, takk ko ba par diko xulli do len ko wonu, do len ko ñëmé ray. Mais moment ci manifestation ngeen tal ko, vous êtes tous cagoulés, yeen ñëpp cagoulé ngeen, tak ngeen seen masque yi ni, bidon essence bangi seen loxo, bidon essence bangi seen loxo. Fi ngeen bo len ko téy da ngeen koy tak ci ginaaw bu mu dëgël loxi ci biir manifestation, tak leen ko ba mu dëgël caméra amu fa, soti leen ko essence ngeen tal ndem avancer. Ñi ñi loolu lañuy xaat ci yeen. Je dis félicitations aux hommes de cœur massa. Nous, ils sont bien compris. Fal lañu jëm fofu dégg na ndey téegal nañ fa waccé nañ fa ben mer wi wa keur ma sa ñu né waccé nañu ben mer wi nerf wi dal li ma leen di wax yeen jambar yi may tuddé jambar cette belle jeunesse là ñi nekk ci biir terrain bi di rayanté di jaayanté seen bakkal dama leen né yeen da ngeen judd fu baax seen loxo wajur 7-8 ay ñaari goro leen jur kon yeen haram na sen loxo di laal nerf yi diko teye be diko bogo bogo indi ko takko lolou haram la ci yeen nerf yi dal tak len loxo yi ba mu deug ci ginaaw soti len ko essence tal len avancer len encore lolou la armée formée nit xana ci bi fofu ni ngeen di xexé les groupes de combat là les groupes de manifestation là xana y a des anciens militaires là-bas. Il y a des anciens policiers là-bas, il y a des anciens gendarmes là-bas quand même. Il y a des hommes civils qui sont expérimentés. Ñi nek ci biir wax leen nak la da ngeen bëgg toujours ñun ñi tal live fi ne leen non ni ngeen di doxal ni ngeen dox ba légui yeen amu leen expérience. Expérience bi ngeen duma gendarmes duma policiers ba ñom ñep di ñal di daw sen tank yi di talon yi di laal sen tati yi ñi daw lolu ñun jangalu ñu leen ko lolu sen dignité ak sen jom mo leen ko may. Lolu la indi won nak pour wax yeen xex bu melni ni ñuy soxla wuñu ko ñun soxla wuñu di gis ab nerf bi bu ñu tak ngeen koy vidéo diko won aduna bi yépp ça nous intéresse pas parce que ce nerf bi la police da koy ñew récupérer dem libérer ko joxat ko teni jox ko arme civil bu mu dajal mu wacce sanday ci souf lolu man ma leen ko téré la nerf bi tal sorti almet tal la ci xam sorti almet tal sorti essence du briquet ngeen koy talé du briquet fait chez bu kenn yor briquet almet ngeen di yor ndax briquet dang koy ñew djégé wala nga tal sandi briquet bi mën na fay mais almet nga djël ñaari brin almet ne ko kos mu tak sorti ngeen koy sandi da ngay sandi ngeen dem seen yoon effacer wu len ngeen dem continuer manifestation bi yeen seeni mam ay jambar lañu seeni mam ay borom xam xam lañ seeni mam ay bankat lañ bu len nangu ñu humilier len bu len nangu ñu humilier len ñom ils sont payés pour humilier les gens ku la bëgg humilier l'islam lan la wax dang koy génné ci société bi lool la ñëwon ci wax len ci loolu dafa am lu ñu constater ci xéew bi té du suñu arrangement gendarmerie police bu ñi jéxalé seen munition ngeen xamni war ngeen pousse gagné xéx bi ngeen ni nek di fécc ci ñoom ngeen di fécciante ak ñoom ngeen di taccionte ak ñoom da ngeen xamul lu xew ci aduna bi ngeen bayyi li noon ñu ngi récupérer sonu nañu lekkuñu lekk bu doy lekkuñu lekk bu baax ñu ngi sonu amuñu ay munition dañuy dem ba récupérer amatay do am doole lekk bu baax am ay munition am ay grenade ñi ñew def leen ki defal len bagas mom la police di len di def mom la len di nerf yi di def il faut arrêter ngeen di jaxaso bo len dumay suñu frère lañu ok ken munu ko dindi suñu frère lañu suñu jarbar lañu suñu nijaay lañu ño nek ci biir xam nga lan dominer nañ len duma nañ len nañu écarter ñun nañu continuer da ngeen gis mali mali bu doon def lolu du gagner xex bi ci ibeka
Burkina Bay bu ñu défé sen système bi ñom duñu exist sax duñu exist ba génné Blaise Compaoré fofu Blaise Compaoré bi nga xam dafa amone ben armée spéciale uniquement pour protection armée la leen do wax armée mais Burkina Bay sen fulla ak sen fayda bu ñu am bu ñu dumé ku ñu bu ñu dumé gendarmerie jall nañu ñu duma la police jall na ñu ñoo def en face avec cette arme républicaine de Blaise Compaoré ñu duma len waji jël avion dem ñoo ñoy ay gor ñoo ñoo xam ñoom ñoo xam xex ñoom ñoo xam stratégie xex ñoom négocier wuñu xam ni am nañu fulla am nañu fayda baña nek di tapanté ak la gendarmerie et la police c'est minable ça lool lañu defone 2021 ñi jekku len ba paré ñi nek di len bu fi kenn jox gendarme gendarme liñ len di fay ci suñu alal suñu impôt doyna seuk ak barké bo ko fi jox gendarme ndox dang ko jox lu haram ngay def ku fi jox gendarme lu muy lek ci yeen ci manifestant lu haram nga def lu haram la yalla bugugo yonent bi nangugo yonent bi bu fekkon lol kon mu don jox yefer yi xexu badar muy jox yefer yi ñi nan mu len di jox ñi lek il faut ngeen xam lan moy xex pour sauver ce peuple du tiaxan du ay tatchu du ay signe fang du ay signe fang ni jessit bu tok 10 mois lekul fait chill suba nak lima indi pour suba may wax yeen ñep senegal cette jeunesse senegal dakar yaatuul yene mako gëna xam dakar yaatuul mais les portes pour entrer à dakar ngeen dégluma bu baax dakar dama né dakar yaatuul waye buntu yi tijéku pour duggu dakar waye buntu yi bari na dakar lu ndaw la waye ay buntu yu bari la c'est-à-dire moy paxu kagna rek buntu yi day bari ma tamale ko buma len ko waxe rek moy tengé ñi dëkk Rifix dans le département de Rifix ndax buma né Rifix rek buma né Rifix rek amana sama doomu ndey yi nek bambi lor ñu né ah akila las bolé wuñu ci amna len buma né Rifix rek amana sama mbokk bambi lor yi wala wa ki après Rifix bi suñu sama mbokk lew yi nek ki bar yi wala bawa sama frère yi nek bar yi sama mbokk lew yi sama doomu ndey lew yi ñu ne ma akilalas yow da nga ne wa Rifix te ñun bokkuñu ci motax mané région département de Rifix bu mané département de Rifix bayiwuma ci kep ku bok ci tundu gogu yeen seen yoon ngeen joge nonu ñew ne wa Fass wa Petit Mbaw wa Grand Mbaw wa Jacques Mbaw ngeen buubalé ñoo ñep ci département bi la ngeen di ñew ba ngeen ex ci département wu Pikine Jacques Mbaw yaakaarna département wu Pikine fa la tambalé ngeen ñew ba Grand Mbaw Petit Mbaw wa Fass Mbaw genn ana wa département Jambar ya Gor ya Tristan mes frères de keur massar Jambar ya ngok billahi Jambar ya ngok ana sama wa keur sama mbok Jambar yi wa keur massar wa te ngay dañuy ñew buubalé département wu ñew nak be ex ci département wu Pikine bu ñu ñewé département Pikine nu muy yaato be ci talibé be ci tafes de geyde geyga moy poste tiaroy genné ñëlé genn nalé ci Pikine ba ñëlé genn ci tiaroy ba ñëlé genn fan yëmbal ñi ñew ay mouvement lañu soxlu ñëpp ñew yeena xam kaar yi ngeen di jël ni ngeen di gën di jagge rek day baax ñëpp genn ngeen buubalé non auto yi ngeen dem jël auto yi autoroute bobu l'ancien autoroute bi ngeen ne colobane mangi ni colobane
mangi ni ngeen ñew waccu koloban fo leen wacce ci koloban ak place de l'obélix ben la